الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي. yëf yi damaa yëg damaa dugg ci àll daf maa yëg damaa ndax bu ñu masaan a toll fii ci am liggéey sëñ Béthio sunu sang ba da daan wax naan doole yi Serigne Saliou laa bëgg a wane ndax lii ñuy def danoon naa wuti ay machine ay pelle mécanique léegi ñu def ko waaye am murid da ko dees koo mën na jëriñ te jàqloo jëfloo yërmande joojo nag sëriñ bi daan doxe moo ñu dab tey ndax lii bu ñu neexoon léegi dem wuti ay machine ñu def ko waaye bëgg njariñ loo xam ni mënuñ ko woon a amee ci lu dul lii ndax barab bii di barabub sëriñ Sall di mat la bor foo seen fii di Touba lépp tàmbalee fi kon liggéey bi day liggéey boo xam ni bu ñu yeboon ni sax jomb na barke Serigne Touba mu defal nu ko kon moom daal sant nañu daal waaye lii fi xew war nañoo xam ne du yëfi nit waaw du yëfi nit naa ngi sant Serigne Cheikh di ñaan mu yàgg fi téwén ba naal li mu naal ci liggéeyub Serigne Saliou ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في سر والجر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فصان الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القائر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وأن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد زدت لما لم أجد شرواك فجدت لليوم بغير منني وقلتني إلى اقتفاء سنني من بعد ما كان امتداح الناس يدخلني في سلك الخناس وقدت للأمداه والإتراء أزهد في التاليف والإقراء وكدت للأمداه والإتراء أزهد في التاليف والإقراء وفي تعلم وفي التعليم وفي استغال بهدى المعلوم فقد ذا ذكر وذا توسل بالمصطفى شفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعا في سريعا أجمعا يا بر يا غفور يا حليم إني يا غمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أطيعك بالنهج المصطفى سنتي البيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبد هاهنا غريب لي بذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي يا خير القسم في المقاسم. بسم الله. ma yëgal leen ni kilifa bu ngeen naw ci àddina ginnaaw bi ñu ko gisatu farlu ñam fi bàyyi ak seenu dogo ak seen xam-xam ca la ñuy yëggale liggéey bi foo xam ni lu waay gumba di nga gis lu waay tëx di nga dégg xam ni mbir mi àgg na fuñ ko fooñu doon moo xam muy Makka wala muy Touba wala fii ñu nekk ci barab bii suñ borom nag cër bu mu wàccee ci kaw suuf du ko jëlaat ndax du ko du bëgg ndax xani yun la an nafsi moo tax lépp lu mu wàcce ci suuf du ko jëlaat bëggaatu ko koo xam ne la ca moom mi ngi ci yow itam noonu lay demee
mooy Serigne Touba wala kilifa yii ku mel ni Serigne Cheikh Béthio li ko yàlla joxoon cër yooyu mën nga ni mi ngi fi ku jëf lu yàlla cër yooya la wante ñoom ñu rafaatale la moo waral ndigal yooyu mu digalaat ko moom mii ak yéen ñi ngeen àndal seen xel war naa dal baax. moo tax képp fu kuy noppali ci àdduna xamoo li xaw fatala bu raaxati fii daaril xuróor xaddixatan yawmal xiyaamati yasiir ñun ñii ñëw fii ànd ak moom Sëriñ Saaliw mii dama leen a bëgg yee ñaari mbir suñ borom day doonte amul kumpa ci dara moo dàq seetlu nit am na lu ngeen bëgg am lu ngeen bañ am lu ngeen yaakaar am lu ngeen ragal ne nañ ñëw ànd ak moom nañ ñëw barkeelu ci liggéey di seet ba xam mën ngaa ñëw mu seetlu ba mu bañ a faju waaye bu fajuwut ñëwaat na demal te takkaayu ñëwaat na mën na laa yebalaat beneen liggéey bu gën a tar lan nan ko bëggee woon noona bañ a am waaye luy gën a am nag te doo ko yëg takkaat la ñëw rek bu demee ba xam ne nag li ngay nekk dëgg li ci yow boobaa dina la jox cër boo xam ne doo koy ñàkkati bu mukk ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wala xad fatanna allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibin léegi nag mën ngaa ñëw rek jox koy loxo ñëw barkeelu yëkkati ci benn siwob suuf sa aajo faju bu dee jigéen moo am borom kër bu dee góor bu bëggoon soxna loola sotti bu doon ab place loola sotti waaye bu sottee nga dem de loola bu yàggee tuuti mën nga koo ñàkkal. jërëjëfati Serigne Sall. jërëjëfati Serigne Sall. Serigne Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh moom Serigne Sall yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh moom Serigne Sall yàlla na fi yàgg te wér. jaaraama Cheikh Béthio Thioune. jaaraama Cheikh Béthio Thioune. jërëjëf. na ngeen xam ne ñun day jóge ci yoon bi. li nu war mooy di ñaan Serigne Cheikh yaa ngi fi tëwee ndax lii mënu defal te ñu lottoon ci li jëntu ko tàmbali nañ ko di am ci moom bu ñu yor biirub cuut de nanu ko jóor rek man de fas naa yéene ànd koog yéen te duma leen digal lu dul lu Serigne Saliou dig lu Serigne Saliou dig mooy lu Serigne Cheikh dig mooy liggéey Serigne Touba bi rek loolee nga xam ne moom la suñu jàmbaar ja nekkoon nga xam ne mooy daara yi di liggéeyu dongo yi di dem xel ko muy dund bi jëm ci dongo yi loolee nga xam ne Serigne Saliou tegoon nañ ci Serigne Béthio loolee rek la ñu Serigne Cheikh tegal kon nag nañu yeewu te xam ne am nañu lu jafe moo doonoon ànd ak moom mu nangul lu ko ndax ku jóg ànd ak moom kon bu ñu nangulee ànd ak moom ci liggéeyub Serigne Touba ba jël ci cër bu toll nii jox ñu ko war na noo xam li ñu am nag kon nañ leen góorgóorlu nañ leen takkaat ndig yi te xam ne dafa gudd dara li ci des mooy ma sant leen cant bu wér ndax ndam lii lépp nu am tey yéen a tax Serigne Babacar Mbaye maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant bu ma la gërëmee sant la gërëm naa bokki taalibe yëpp di jëwriñ yëpp jëwriñ université bi ñi nga xam ni feeñ nañu ak ñi feeñul ci liggéey bi fii ku fi ne rek mérité nga di tudd sa tur joyal la ak cat ndax liggéey bu rëy bii ndax bëkki démb kat dañ fi taxawee ku la ne woon liggéey bi mën nañ koo liggéey ci ñaari fan nga weddi ko jàppoon nañ ni sax suuf si du ko mën waaye li ma ci gën a neex mooy fii daal liggéey bi waa kër Serigne Saliou rek ko liggéey mbooloo mi rek ko liggéey kon nag am ngeen ndam am nañu ndam maa ngi leen di sant cant bu wér cant boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye nag waaj leen de ab tàmbali la lii day door ci fondation lañ toll rek na ngeen xam ne lépp ni ci suñu kanam waaj leen ñu wutali sëriñ liggéey bii incha allah bëgg naa mu gaaw yegg
bu ko defee dinaa woote ab ziar général yooyu mu daan woote ci kenn ka bu ko defee ñu ñëw fii ziar ولذوي الدين بجاه القاسم ولسفا الليل والبهيما بحرمة المحبوب إبراهيم وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب وسفني في باطن وزائري وارحم بي الخلق بحق طائري ورقني ترقية خفية ببنتي رقية صفية وقي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة صل على أبيهم والآل وسهبي ولتجب سؤالي